jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci Natangué Lamb duñu suivre comme niñ koy defee saa su ne rek nee naa leen fépp fu ndaanaan nekk fépp champion nekk danañ fa dugg génne ko wan leen ko yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bégg ci Natangué Lamb ñoo ngi leen di bégg waat bu baax di leen ziar di nuyu kilifa diine yi di leen ñaanal kilifa aada yi ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ci li nga xam ne mooy lalu hôpital yi ñu leen di ñaan suñu borom may leen ak tan ñi nga xam ne caabi di leen féere ginnaaw ñu leen di ñaan suñu borom teggil leen nattu bi ñi génn fi ñu nekk di leen béggewaat bu baax a baax di leen ziar di nuyu ku mel ne Serigne Saliou Thiaw sama waa ji maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar borom jaan maa ngi lay bégge bu baax doomu yaayu Marème Couture te nag champion bi ñu toogal yaakaar naa ne kenn du leen ko présenté muy Bébé Girif mu nekk espoir boo xamante ne nii yëmbal la dëkk di waree yëmbal diggante yëmbal ak buun yaakaar naa ne bu génnee bu ñëwee arène nationale dafay andi mbooloo mu bari te bu bëree mu neex bu feccee mu neex te ñëpp dañuy xaar ay kàddoom ndax am solo gu mu am solo ak njariñ li ciy génnee mu doon champion boo xamante ne nii ndaanaan la dem mu doon bëree ak ki nga xam ne mooy Nandi Fall numéro 2 yàlla def mu am ci ndam mu nekkoon 3e combat am yàlla def mu am 3 combat am 3 victoire ñu seet si ko fas yéene sekk ak moom waxtaan ci nu mu préparé combat bi ak fan la jëm kon dañ koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu yaatal waxtaan mbër maa ngi lay nuyu. maa lay fay gannaaw bu ma sante yàlla julli si yonent bi sant samay waajur an jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama see Ibrahima Fall Lamp Fall baabi Mouridine jekkiñte ñeex ree di sant waa Yëmbal bi yëpp ak waa Bun bi mbedd Fass te di maam jaara waa Dalifor waa Ngaraaf bàyyi ma kenn boo limee da ngay juum waaw di sant nag sama dëkkandoo yëpp war na Serigne Touba dinañ wax ni ñoom jàmm si ñoom waaw gis naa coono yi ñu si dajak yëpp bàyyi billaay di leen wax nag seen doom dong moo leen ko sañ a teg war na alxuraanu karim waaw képp koo xam ne déranger naa rek maa ngi tuub xam nga di jégalu leen wax ni làmb la rek affaire xale la bu jeexee jeex na mooy loolu. macha allah moo ngi noonu am na solo ñu gis Girif signature contrat yeeg interview yi Girif fu muy commencé ay waxam dañuy dégg jërëjëfe borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall des fois ñu dégg Girif di tibb ci xasida yi wala ci olofal yi Girif loolu fan nga ko jëlee. waaw loolu du dara loolu yàlla moo ko def si ñun rek waaw parce que ñun suñu waajur juruñu rek bàyyi ñu noonu quoi waaw dañoo yóbbu ci daara yi xam nga ñu torbiyoo ko lépp moo tax xam nga sëñ bi tamit am lu ñu def si ñun waaw di la wax ñun quoi làmb woote wuñu si ay banditisme wala ay saldeel waaw jàmm lañ si woote quoi waaw mooy loolu noonu. da ngaa jaar ci daara yi tar. waaw jaar naa daara kay. ban daara. Daaru Rahman laa jànge sunu turusu sama lépp foofu laa ko def. bilaay ba yàlla def tey waaw ma xëy rek nekk mbër mooy loolu. Daaru Rahman bi nekk Touba. waaw Daaru Rahman sunu turusu bu nekk fii Kër Massar foofu laa jàngee lépp sëñ Abdourahmane Ndaw waaw di ko nuyuwaale à passage waaw kooku lépp lu nekk sama bopp rek moom moo ko def si man war na alxuraanu karim di ko wax yàlla na yàlla guddal fanam waaw te wéral cëram si daraje alxuraan. bi ngay jàng jot ngaa mokkal alxuraan. waaw mokkal naa wàccee naa ñaari yoon mooy loolu ba léegi nag maa ngi si jukki yi maa ngi nafar waaw siiwuru ma làmb bi kese ko waaw maa ngi si jukki yi maa ngi nafar billaay yàlla na yàlla xeeb doole mooy loolu di bëggee nag waa Touba bi yëpp waaw jàpp nañ si combat bi bu baax billaahi bu mu taxee ba léegi chaque instant ñu woo ma xam nga di ma ñaanal di ma nemmeeku waaw waa Touba Mbacke bi yëpp maa leen di sant di leen gërëm mooy loolu. macha allah moo ngi noonu am na solo mu doon lu raar lu jafe ci li nga xamante ni moom mooy mbër ndax moom heure bu communiquer rek dañ naan macha allah mu doon loo xamante ni tamit lu mat a roy la muy ci mbër yëpp ku jàng ak ku jàngul yëpp ndaxte jàng yaakaar naa ne buñ ko defee ba pare li ci ëpp solo mooy liñ jàngoon ñu jëfe ko te yaakaar naa ne ñi jàngul tamit war nañoo roy ci ñi jàng ba pare di jëfe seenum jàng ñu roy ci ñoom ci muy ci jëfin wi ngir jëfin yi di rafet waxin yi di rafet mbër kañ nga dugg ci làmb. man làmb moo fi duggee yàggul de waaw sama jàmbaar yi ñoo tax mu dugg si war na alxuraanu karim waaw maa ngi ci nag waaw du ma xaadi du ma bàyyi ñoom buñ sonn rek man du ma sonn war na sëñ Touba Mbacke comme lu ma la waxoon rek mbër moom booy daj coono geesu gisee ginnaaw ñu daj coono waaw yow da nga war a gën a rayante moo tax waxoon naa ko naan war na alxuraanu karim di ko wax nag moom décourage quoi tax jàmbaara mbër la te démb làmb ji noonu rek la waroon demee quoi ñaari ndaw la yoo xam ne dañ doon uti te xam nga faaw kenn koo xam ne yàlla waaw mooy loolu te yàlla moom du xool yow lu nga bëgg day xool lu gën si yow mu def ko moo tax doomu aadama parfois di nga xool loo bëgg sax fekk lu nga bëgg yow gënul si yow war na sëñ Touba Mbacke di ko wax moom jàmm si moom rek waaw man Girif quoi maa ngi santaat yàlla bu baax waaw ndax yàlla dafa bëgg ko koy sant moo tax mu ne wala in sakartum la azidannakum waaw sant leen ma dolli leen
waaw buur bi nag moom bu waxee loolu waaw nga xay sant moom da lay dolli si lu bëri waaw man ak chaque fois mu nekk bànneex mu nekk naqar waaw maa ngi sant yàlla bu wér war na sëñ Tuubaa. nga jóge ci combat sa diggante ak Nandi Fall yàlla def nga am ndam ci combat bi metti ba mujj par avertissement la jeexee combat bi metti woon na de. waaw metti na combat bi noonu la mënoon demee war na alxuraanu karim ndax ku ma doon bëreel ko waaw moom du cuune waaw man nag du ma tagg nit tey xëy suba xalab ko war na sëñ Tuubaa moom mbër la jàmbaara te wax dëgg yàlla bu mu sumee ko waaw ñëpp nee nañ gàcce ngalaama ko waaw man nag ma ne ko dandu ma wax dëgg yàlla lamb ji sonn naa si daj naa si coono noonu rek la mënoon demee war na alxuraanu karim billaahi. préparation combat bi ñaata séance nga doon def. non préparation combat bi non séance yi mooy loolu dama siy def kot war na alxuraanu karim nekk sama rux rek man ak sama jàmbaar yi waaw di santaat nag sama gaay yi yëpp war na alxuraanu karim waaw ndax ñi bàyyi ñu ma benn yoon quoi waaw di la wax ñi yow gis nga nit bu bàyyee léppam ñëw di la jaxaseeg say nit rek xamal ni dalaa bëgg a yóbbu si ay nitam waaw di la wax na mag ñii ñooy samay waay war na sëñ Tuubaa ñi ku leen réer man ma laaxatu leen ku leen nëbbatu man doonoo ma gis war na alxuraanu karim te Cheikh Ibra doon wax lu am solo mu ne gis nga nit lu nga yéene sa bopp ngay yéene jaami moo tax mu ne ak Baye Fall boo bëggee raw nit ñi da nga leen di jiitoo ba pare taxaw déglu ëpp leen kàttan te doo leen ko wan xam seen sikk ba pare maanu si ëpp leen njëriñ te doo puuk réew waaw mu ne yow bul jëw ko yàlla bind waaye yow ku la jëw nga jégal ko war na sëñ Tuubaa. macha allah moo ngi noonu loolu waxi Cheikh Ibra la te waxi Cheikh Ibra moom fu mu jógee rek njariñ lay doon sa diggante ak xale yi mobilisation bi nga andi arène nationale démb takku na trop. waaw di la wax ni ñun ñii ñooy xàccandoo ñooy dóorandoo waaw ñun ay gor lañ ay garmu lañ te as gor dëgg du rus du ragal day jomm waaw bu rusee bu gisatul lum rus wala kam rus dootul rus waaw bu ragalee nag bu gisatul kum ragal wala comme ragal dootul ragal waaw te jomm nag si seen deret lay nekk du tàggoog as gor mukk waaw te ñii ñëpp ay gor lañ war na sëñ Tuubaa Mbàkke ñii awma seen fay de war na alxuraan te yàlla ma am fay yàlla na leen yàlla fay war na alxuraanu karim billaahi. macha allah moo ngi noonu am na solo comme ni ma ko waxee woon sànq rek mu jóge démb ci combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Nandi Fall mu nekkoon 3e combat am yàlla def mu nekk 3 combats 3 victoires ginnaaw bi nga jógee ci Nandi Fall fan nga teg sa bët ci làmb. waaw fu ma teg si bët si làmb képp koo xam ne làmb boole na ma ak yow rek waaw Bébé Griff mooy ak ay mbokam waaw man ñii ñooy samay vanant ñii ñoom fu ñu wax rek nii la rek waaw foofu la man du ma décider quoi war na sëñ Tuubaa mu waay man du ma décider dara war na alxuraanu karim waaw di santaat sëñ Tuubaa bu baax waaw di ko wax ni moom sëñ Tuubaa moom moo gën lu ñuy bëgg a ut moo gën lu ñuy dox di mbëbët waaw moo mat a bëgg moo mat a ut waaw te moom ku ko bëgg falu nu buur war na sëñ Tuubaa Mbàkke mooy loolu. macha allah comme ni nga ko waxee rek gars yi ñoom ñooy xool ñi nga war a bëreel mais yow am nga ñoo xamante ni visé nga leen bëgg nga bëre ak ñoom ci làmb. waaw man làmb bàyyi ma fa kenn képp koo xam tax nga ngem rek te da koo yëmbal da koo buun war na sëñ Tuubaa Mbàkke Griff mooñ sa kaw waaw du ma lim kenn waaw di la may kot quoi ndax lu dar yéen nante laay ba ñu dal ma waaw di laajte mbër xëy fii gaan xam nga mooy loolu noonu waaw képp koo xam ne rek yow Griff war na bëre ak yow waaw xamal ne incha allahu rabi boo bokkee si yoon bi waaw mooy loolu noonu waaye doo ko yàq billaahi war na alxuraan. démb bi nga amee ndam réaction au show nga ne tey le 28 décembre loo wax ci loolu. waaw demuloon 28 décembre bi si sëñ Saliou Mbacke borom njurul borom xabbaan borom ñoogaan nga sa xayka kooku moo doon wax ni du ma bàyyi nit ki lu ma xam si moom ngir lu ma dégg si moom waaw loolu bu amee rek daa fekk yow lu nga dégg si moom gën na la lu nga xam si moom waaw sëñ Saliou moo doon wax ni nit nag du bëgg nag lu fi nekkul bëgg loolu di mbir bëgg lu fi nekkul ñàkk ndam mos yar waaw comme que da ngay bëgg yar bu mag bu rafet bëgg bu yaree mbir utal yar te def la war waaw mu ne ku ñàkk ab yar faa nga mosub yar waaw comme ab yar a gën raasal ma ab yar ba gis ko gis te sëgg te for waaw lëf du ab yar du sant dogal te gërëm ab atte waaw yàlla nañ farub yar te jàppee ko yor mu ne nag àdduna kër la guy dox jëm sa kër ga sa kaw wóoru sëñ Tuubaa mooy loolu. macha allah moo ngi doon am na solo comme niñ ko waxee sànq rek moom ay waxam bu ñu seq ak moom waxtaan sax du ñu bëgg mu jeex ndax ay kàddu yu am solo rek lay faral di yëkkati tout le temps keroog nga ne Petit Niang lu mu la wax. non Petit Niang moom wax dëgg yàlla jàmbaara billaahi Petit Niang moom wax dëgg yàlla xam nga su may wax si moom fii moom billaahi du ma fi jógee ndax dana nit da ngay jéem a yar sa bopp ngir mën a nekk ak nit ñi waaye bul jéem a yar nit ñi ngir mën a nekk ak ñoom war na sëñ Tuubaa te moom doon wax ni boo nekkee ndaw soxla boo am nga wax ko nit ñi waaye say soxla dina siiw te say aajo du faju
waaw mën a Petit Niang duñ jug si ay waxtaan quoi war na sëñ Touba combat bi nag moom laa si préparé noonu lépp ba mu jeex war na alxuraanu karim heure bu nekk woon na ma ko war na sëñ Touba Mbacke bilaay di ko wax moom jàmm si moom rek di ko wax ne mbëri nag moom dañ ko jël quoi dañ koy daw Petit Niang bilaay wallaay kan ngeen ñoo koy daw waaye ñoom xam nañ seen bopp barki Serigne Touba Mbacke instant xam nga damay dem mujj gi sax man dama koy yërëm war na alxuraanu karim ndax coono yu muy daj quoi di xëy di matinal fii xam nga ngoon nga tegaat ko si te xam nga mënoo am combat dafa métti quoi war na sëñ Touba Mbacke mooy loolu. macha allah moo ngi noonu am na solo nee na loolu waxi Petit Niang la mais xam naa moom moo dee Petit Niang ci ruq rek ne ko buñ demee nga wax ma loolu après bu ma génnee ne Petit Niang moo wax lii loolu moom xam nañ ne waxi Griff la quoi mais kàddu bu mujj bi lan lay doon bëri. waaw kàddu bu mujj bi lenn la rek xoj kàddu bu mujj bi lenn la rek muy di gërëm sama gars yi war na sëñ Touba Mbacke yoon wax ne ñii bàyyi aw ma seen fay de war na alxuraanu karim billaay wallaay man ñii aw ma samay fay aw ma seen fay ñii ñooy samay jomaay ñooy samay sonko war na sëñ Touba Mbacke man maa ngi seen ginnaaw man dëgëruma bopp waaw mbër bu neex a tette laa ko waaw ñoom xam nañ loolu ma leen wax sax war na alxuraanu karim ñoom fu ñu ne Griff fii la rek war na sëñ Touba Mbacke du ma si tiit si dara war na alxuraanu karim ndax xamul tax nit booy àndal da ngay ànd ak gor da ngay ànd ak jàmbaar te man ak ñoom buñ koy ànd làmb taxul woon ba tey mu suwaa làmb ñoom ñëpp ñu bàyyi seen lépp àndee ma si te war na sëñ Touba làmb ji mu taxee ba léegi ñëpp a dagg seen liggéey war na alxuraanu karim instant yi seen poos yi boo si làmbee dërëm neeku si war na alxuraan te kenn kese moo ko waral muy man te incha allahu rabbi billaay wallaay dinaa leen ko fay ba wis ko bépp mbër foo leen mënta dégg beneen mbër bu mag fu mu àgg incha allahu rabbi maa ngi si tànk yooyu man ak sama doomu nday kankan dëgg di bëgg waa Ngaraaf yi yëpp war na alxuraanu karim di bëgg nag ajuma kooku jàpp na si combat bi war na sëñ Touba Mbacke waa Ngaraaf bi yëpp maa leen bëgg man nag aw ma dëkk quoi man nag bis ni ko tey jël naa sama bopp féetale ko Ngaraaf war na sëñ Touba. waa Ngaraaf waaw loolu sas la de ci waa Ngaraaf war na alxuraanu karim waaw lu ma si dégg nag waaw damaa xam ne naa ko yeyoo ko ndax man maa daw laaxu nangu naa loolu nit ki nag booy daw laaxu da ngay daw laaxu fu ko jar man daw naa laaxu fu ko jar bis ni ko tey man sama dëkk mooy Ngaraaf dëgg na mooy loolu. grand bi. Siyaar Fall. waaw. naka mu lépp jaam. waaw ñu ngi sant bu baax kàddu yoo si bëggoon a sànni. waaw naaj ñun ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp gaan di leen jox seen wàccuwaay gaan di leen wax làmb ji tamit gaan comme dugg nañ si bisimilah gaan jeexee na si alhamdulilah loolu la si doon ñaan ko yaa ma gën a xam di sant rek di sant waa koñ bi ak gars yi jàpp si làmb ji rek gars yi si jàpp yëpp ndax gis nañ taxawaay bu quoi ndax ñun kese mënuñoo demal suñu bopp ndax mbër boo gis si dëgg rek am na gars yi si jàpp pour mun a yegg fenn fi quoi loolu demee moo tax dañuy sant rek gars yi si jàpp ñëpp ndax mënuñoo lim tamit mënuñoo lim buñ limee rek gars dinañ jóg mais sant nañ ñëpp daal ak waa koñ bi tamit ñu ngi leen di jégalu ndax tamit làmb dafa métti quoi ak déranger yi biir yi fii xam nga rek fitna la quoi benn côté dañuy xam ni seen doom moo leen ko sañ a def rek te bu jeexee rek jeex na la loolu demee yaa ma gën a xam yow amal jàmm rek. sa waay nee na ki muy jël li nekk ci kanam mi ngi ci seen décision ñan ngeen bëgg a bëri. ñun instant yii moom saa comme ni mu ko waxee rek billaay xam nga rek làmb comme ni mu la wax moom loolu noonu làmb léegi looloo fi am quoi da ngay gis benn booy nga tudd ko sax gaan xam nga rek muy jàpp ne da nga koo waajal ba pare door a wax ay waxam te affaire yi tollul foofu moo tax moom comme moom mi ngi si yoonam nekk si li nga war na si nekk rek ku ko làmb booleel tamit muy moromam tamit dañ koy jël de dem billaay loolu kese la noonu la demee nag. ñoo ngi lay jaajëfal. waaw amal jàmm rek. kuy waxaat xool. waaw di santaan nag sama waa équipe bu baax war na sëñ Touba Mbacke ñoom fu ma sonnee bu ma gisoo gis leen ku si mel ni Thier ak Boy Sey ku si yu fa nekk yëpp man Bébé Griff maa leen sant di leen gërëm ak mbër yu fa nekk yëpp war na sëñ Touba ñu si am ndam yàlla na leen jik ñu si am defet tamit yàlla na leen dann sori war na sëñ Touba Mbacke di bëgge waa équipe bi yëpp bàyyi ma kenn war na sëñ Touba Mbacke ak mafia mbër yëpp waa Fass waa Fass yëmbal bi yëpp fépp fu mafia mbër ñëw rek waa Jaxaraay yëpp bàyyi ma kenn bëgg naa leen yéen ñëpp war na sëñ Touba Mbacke ak sama jigéen ñi gis naa nu ngeen ma taxawoo si làmb ji war na sëñ Touba gis naa tey rek yëpp du bëgg nag ku mel ni dafa sonn si làmb ji démb bu ñuy ñëw sax mooy loolu war na sëñ Touba Mbacke nat daga see dal mu nekk koo xam ne gëm yàlla la ak ñoom Joo ak ñoom Taxe Seras bàyyi ma kenn ñoom Babacar Joron xam nga ñoom Ilimaan ñëpp man maa leen bëgg
di bëgg waa nag sama jàmbaar gi war na sëñ Touba Mbacke moo bëgg lii nga jëlal ma ko quoi war na alxuraanu karim waa kii man ak moom benn lañ boo xoolee rek boo ragalee yàlla di nga xam ne sax suñ kanam yi gaan mooy loolu noonu war na sëñ Touba Mbacke man ak moom ñooy ànd si lépp mosu ñoo juboo nag waaye xam naa ne ku mu bëgg la ku sonn si man la war na sëñ Touba Mbacke xojo gi nii nag nga interroger ko mu wax ñoom oji paate sama xarit bi billaay wallaay xoj loo bëgg a wax sant Baay Faal yëpp sant mbokk taaliba yëpp sant góor yàlla yëpp waaw sant góor yàlla ñëpp képp nga xamante ne yaa ngi si ginnaaw Griff rek amuñu ragal amuñu tiit amuñu taw barke borom Sikori barke borom Daaru ñu ñaan yàlla na xola lépp li nga xamante ne mi suñu kanam rawali bët avance bu munti ñëw na ñëw si lu baax ñu jël lekk avance Griff seul ñu dem dégg naa Griff ak Doudou Sané mooy waaye taxaw na ñëw avance bu ñëw ñu lekk ko ñu ngi leen di xaar Doudou Sané na ñëw bu ñëw ñu daan ko ragaluñ ko ku ñu boole ñu daan xoj wuy ma bëgg leen man maa la ko ñaan quoi di la ko dagaan pour nga bàyyi gullu bi si yaa ngi comprendre yow jantal grand nga avance bu ñëw daal ñu ñëw daan lañ Griff lañu dem doo wuyu si lim la wax mu ne nga bàyyi affaire Griff lañu dem affaire bi laa wax loolu doo si wax Griff lañu dem Griff sa waay dafa mel ne parewul sax pour bàyyi kii mooy xoj waaw mbër bu nekk nag am nga mbalka maan man sama mbalka maan a ngi nii war na sëñ Touba waaw di nga wax nag kan waaw jàmbaar si biir jàmbaar a ngi nii war na sëñ Touba borom muusi mooy lamb ji ay muus la si woote billaay wallaay di nga wax nag waaw lamb jarul loolu quoi barki alxuraanu karim dama xëy gaan gis ay muus yu bëri ma ne ko mbalka maan lii la gaan mu ne ma lamb ko jar xam nga di ko wax loolu jaru ko quoi billaay ñun dañuy foo rek bu jeexee jeex na waaw yaa ni mbuusi ñu lool fii ay sa gars yi maa leen di béggee bu baax di leen jaajëfal comme duñ ko doon defee rek saa su ne ci naataange lamb di leen béggee bu baax a baax di leen jaajëfal di nuyu sama waaji maa ngi koy nuyuwaat bu baax sëñ Saliou Thiaw di ziar Marème Couture borom Colobane nee naa leen lu mu jaayul baaxul nee naa la Colobane képp ku fay jaay yére rek prêt à porter ci ginnaaw Marème Couture nga topp ndax mooy jaaykat bu mag bi borom Chine maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko béggee di ko jaajëfal jaa ngeen jëf